Voilà, comme le dit le pro. Et puis, pourquoi nous aussi, nous sommes ces adeptes? Pourquoi nous suivons son chemin, c'est-à-dire ces exemples? Et il y répond. Ginnaaw Serigne Touba moo remplacé Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di xalifatullahi fil ard di xalifa bi yàlla ci kaw suuf kon bu ñëwee na nga xam ne nii na la yàlla bëggee woon ku na mel noonu rek lay mën a mel loolu moo tax xaadimu rasul ni yàlla bëggee la meloon li yàlla bëggoon ku ko suivre moom la doon suivre. Pourquoi nag nun nu suivre ko loolu moo ci waaw pourquoi nun nu topp ko loola moo di Serigne Touba ku ne xam na ne bi mu tolloo ci jàng alquran Serigne Momar Anta Sali moo ko dalal jox ko Serigne Mbusoobe mu jàngal ko Serigne Mbusoobe mi bokk ak maam Jaara Buso ndey ak baay kooku moo ko jàngal alquran tuuti dellu ko jox nijaay boppam ja muy Tafsir Mbàkke Ndumbe Tafsir Mbàkke Ndumbe nag spécialiste la woon ci alquran mokkal na ko rupp ci qiraat yépp la daan jàng nekkoon na itam di ko tafsir alquran bi ko Sëriñ Mbàkke Tafsir Mbàkke Ndumbe jàngalee ba muy bëgg a mokkal alquran yàlla dogal mu nelaw bi mu nelawee fekk na booba Mamour Anta Sali Maba Jaxu yóbbu ko Saalum pour def ko mu nekk qaadi waaye ginnaaw daara la yoroon juri moo tax mënutoon a dëkk Ñooro ci loolu la ko digale mu randu Ñooro lu war a toll ci juróom-ñaari kilomètre nekk foofa di jàngale bu altine jotee mu ñëw Ñooro atteel Maba Jaxu ca diir boobee la fa maam Jaara nelawe ñu denc ko foofee ca Ñooro maam Jaara bu doxoon ndoxu suufe duñu woon ci woowa dana ba sëriñ jàngalekat la woon bi nga xamee ne yàlla dogal na Maba Jaxu nelaw mu daldi del si Mbàkke Bawal nekk fa ba bi Lat Joor ñëwee xeex ba dàq maa joojo daldi ne nag royaume gi muy doxalee royaume Sénégal ni mu koy doxalee léegi Kajoor ak Bawal ni mu koy doxalee léegi ci affaire l'islam la koy tëral ci loolu la indee Mamour Anta Sali indi ma jaxate kala ñu di ko atteel Mamour Anta Sali ci jamono yooyu mu wax ko la mu waxoon Maba du ma dëkk ci capital bi booba Lat Joor capitalu Sénégal mi ngi koo def kër Amadou Yàlla mu daldi dànd kër Amadou Yàlla lu war a toll ci juróom-ñaari kilomètre dëkk bu ñuy wax Pataar mu daldi nekk foofee boroom xam-xam yépp ñi bëgg a jàng ak doomi soxna yeeg nit ñu yiw ñépp fekk si ko foofu di jàng ci moom Mamour Anta Sali ci jamono yooyu nag fekk na Tafsir Mbàkke Ndumbe nelaw ba sëriñ bi delsiwaat ci loxol Mamour Anta Sali mu di ko jàngal gannaaw bi waaw bi mu xamee ne loolu am na nga xam ni Mamour Anta Sali école bi mu yoree mujj na mel ne ab université adduna bépp wut si ko ñii ñëw di jàng si ci Mamour Anta Sali sëriñ bi itam sa Mamour Anta Sali di ko jàngal en même temps ci biir loolu la ñu nekk ca njàng ma ba yàlla dogal Mamour Anta Sali nelaw ña doon jàng it des fa ndax daara ja du woon ñoo xam ne ñii dañuy ñëw di jàng rek dafa amoon ay professeur da ngay ñëw di jàng fànn gi nga xamul gi nga xam nga di ko jàngal ñi ko xamul noonu la daara ji composé woon ba ñu toogee nag ba jenn jëmmi bis Sëriñ Tuuba wax ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ma tey xamal ma ne ma sa borom nee na rabbi asxaabaka bilhimma wala turabbihim bi darsi faqat hum bima yaliqu bihi jàngale rek sa borom nome na la ngay ki nga xam ne ci yaa war a yeesal diini lislaam mu dal di wëlbatiku ña doon jàng ñépp ànd ak moom di jàng ci Mamour Anta Sali mu xamal leen ne leen
tey képp koo xam ne kii njàngum kese képp la fi indi woon sooy boo dem fa nga foo mën a wuti njàngum kese ndax sunu boroom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na shaafahani la wax yonent bi tuñante na ak man jàkkaarloo na ma man wax ma ci tuñam ne ma rabbi asxaabaka bil himma kon nag léegi képp koo xam ne kii nommé nañu ma nekk mujaddid hadal qarn képp koo xam ne li ma bëgg nga bëgg jaay jébbal ma sa bopp adduna ak àlaxira nu ànd maygal la ci yàlla koo xam ne kii njàngum kese rek la fi indi woon nag booy boo wuti feneen foo jànge ji njàngum kese loola tegtaliwul ne dafa bàyyi njàngale ma la nga xam ne lii nag moom la ñooñee nga xam ne ay moroomi dongo lañu woon moo ak moom ci saayir gis ci moom melokaan wa ñu gis ci moom ak lam leen wax gëm buñ ko gëm ak xam ne moom yi leen wax loolu yàlla jaral na ko loo xam ne ñoom ñooñee jaralu leen ko ñoom ñooñee teg nañ moomee itam teg na yàlla foo xam ne ñoom ñooñee teguñu ko fa looloo tax ba mu leen waxee loole ñu daal di wëlbatiku topp ca topp googee nag ci la formé ay nit nag ñoo xam ne ñii da leen a dessiné ñii di defare ba mu leen defar ba ñu set wecc ba mën a defare ba egg mu eggale leen ci yàlla daal di nommé ñooñee nag ñuy eggale nit ñi ci yàlla. Voilà, on me demande d'être bref. Il a tracé la vie du cheikh depuis le début de sa scolarité jusqu'à son enseignement. Quand il a commencé à dispenser enseignement à côté de son père, ensuite après la disparition de son père, jusqu'à ce qu'un jour le prophète lui apparut et lui dit, ton Seigneur te dit maintenant d'éduquer tes disciples par ce que le soufi appelle la himma et non seulement par les leçons. Et ce jour, il a fait comprendre à ses disciples que, après avoir reçu cet ordre de Dieu, ceux qui ne visent que l'enseignement seulement, n'ont qu'à aller ailleurs chercher d'autres professeurs. Quant à ceux qui veulent un chef spirituel qui est capable de faire aboutir un disciple à l'enceinte celle de Dieu, il n'a qu'à le suivre parce qu'il est celui qui est tout à fait désigné par Dieu au début de ce siècle pour renouveler la religion et pour guider les hommes spirituellement dans la voie de Dieu. En bref, c'est cela la réponse de la deuxième question. Il reste la troisième, il va y répondre.